auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ba tey ñu ngi woon ci waxi sëriñ bi ci xasida yi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa yónni sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu ci guddi gàmmu ne ko del seen ñiy jàng ku ci naqari baat mu bàyyi, ndax malaaka yi koy déglu dañoo bëggul baat bu naqari. ku koy yàqati na bàyyi, ndax nii ma ko binde ku ko dul jànge noona am na bàkkaar bu rëy ñook alxuraan ñooyam ci loolu. te bu kenn baa mu wenn way koo xam ne nag daa naqari baat ngeen tere ko mu bañ, na ngeen ko gàcc-gàccal moo ko yàq siiw na. gàcc-gàccal mooy dóor yu méttiwul. mboolem nettil yi nuy jàng ñi ngi nuy xamal màggu mbindi sëriñ bi fa yàlla tabaraka wa taala ak yi malaakaam alayhimu salaam, ndax nee na ay xasaayidam dañuy jeqi xol yi malaaka yi alayhimu salaam. hëjat qasaidi qulubal anbiya maal malaikati inda rabbiya. mel na wolof yi dañuy wax ne lu yëngu la ko yëngale ko ëpp doole, te malaaka yi leeru kese lañu te ña nga fa seen boroom inda rabbiya. bokk na ci ñi daan yëkkatil sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana ak sëriñ Ibrahima Diop Machar ak sëriñ Buuna Faal radiyallahu taala anhum. waa kër sëriñ Masàmba ginnaaw gee la ñu daan yëkkati ca jàkka ja. bu sëriñ bi duggee ca biir ñu dem ca pénc ma ba sëriñ bi yeewi leen. sëriñ Ibrahima Diop radiyallahu taala anhu bu daan jàng day takk ndiggam di dem ak a dikk. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na bayit wi anni jazaaka rabbun hadaaka fawqa munaaka yowmal jazaayi. lu la waay mënoon a defal ci lu baax boo ko waxee moo gën loo ko mën a waxal siiw na. xasiida gi ñu tënke ihdina siraataka bika sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku ko mokkal faaw mu jub. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu masaana wax jox ma sama téere ba nuuru daarayni la ciy jublu, bu nee téere ba alfulkul mashhun la ciy jublu. am na ñu ne muqaddamatul xidma am na ñu ne diiwaanu ibnil muhayyab ab diiwaan la boo xam ne ay tagg yonent bi ñoo ca nekk salallaahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak. sëriñ bi da ko daan yër, dana jël itam yenneti bayit ci moom di ko booleeg leneen ni mu koy defee ci bayit al busayri radiallahu taala anhu ak kaab radiallahu taala anhu. inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillaahi zil minani walan tara min waliyin gayri muntasirin bihi wala min aduwin gayri munzajiri wallahu alam. xasiid ak muqaddamatul amdaax sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu naru ko woon a génne. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci xasiid ak mawaahibu naafi ba ñu ko waxee taalibe yi dañu ko yàq lu bari, fu ñu ko yàqe dara du fa yàq, wér na lool. mas nañuy jàng barzañ ji sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu génn ne jazbul xuloob mawaahibu naafi muqaddamaatul amdaax limaahin basiirin doy nañu sëkk. mel na barzañ ji itam moo ko daan digle, moo tax nu war di xam ne sëriñ bay jëfiinam ak i waxam neexuñoo takk maanaam sax min ayaatina aw nunsiha naatim bi xayrin minha aw misliha ila axiri. am na ku mas di jàng jaalibatul maraaxib ci buntub sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu lu mat fukki yoon ak ñaar. sëriñ bi génn ne ko yow jàmbaar nga di, mu ne mes wër na. su ko defee ñu bari danañ faral di laaj baamu xasiida ak jàng ko wenn yoon lu ci gën, waaye li may faral di tontu moo di jàng gi nanu xam ne ak jaamu yàlla la. ak jaamu nag day sax wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, moo tax loo ci tàmbali nay sax dàkk te yàlla tax wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xasiidak min allawhil mahfuuz mooy minni liman lahul wujuud wal xidam hamdun wa shukrun wa taxabbalal xidam. ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir, wér na lool. loolu dana nu xamal ne lii nekk ci xel mi ak xol bi day yàgg barzaq, waaye lii nekk ci yaram bi xëy na du mel ne moom wala alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na xasiid ak jaawartu ku ko mokkal di su ko laaj ci bàmmeelam, wér na lool. mel na jàng ak mokkal wuute nañu, ndax mokkal day tegtale sax gu mu sax ci yow akuk jaxasoo. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na jazbul xuloob mawaahibun naafi muqaddamaatul amdaax ñoo di samay fas yi nga xam ne ku leen war ta wàccu leen danañ la cëppil àjjana.
sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na xasiida yi bu ñu doonoon janaaw jàngkat yi ñooy laafi déglukat yi ñooy donq wér na mel ne na am na ci nettali bu mu gën a jot lool waaye bii nii lañu ko dégge sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu daana warlul ku mokkal bismillaahi fi nii aw fas ak ñaar fukk ak juróom-ñett ak àjjana wér na bari na lool lu mu ko daan digle mas na maa dégg ci sëriñ Saalihu radiyallaahu taala anhu mu ne mokkaloon naa ko bu yàgg sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na li ma leen di defal duma ko def ci alquran duma ko def ci werd ci sama xasiide yi laa koy def siw na dégg naa itam am nettali ci waxin wi duma ko def ci alquran kon naar yi fopp ko ndax ñoo leen dàq jàng duma ko def ci werd kon soose yi fopp ko ndax ñoo leen dàq werd gën leen a ñeme toogaay ci sama xasiide yi laa koy def ku ma bëggul bàyyil ma fi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu am na bis mu wax taalibe yi ku nekk na ma indil xasiida gamu yore te bu kenn indi xasiida gu mu moomul ba ñu ko defee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasiida yi di mujj ak yéen képp ku faatu ci yéen ba ñu koy waajal mboolem xasiida gu mu amoon di ko warmaal wala mu mokkal ko ci dënnam day soppiku jëmm ju rafet mel ne mbokkam bu ñu demee ba yor ko ca bàmmeelam ñu nekk faak moom di ko wéttali di ko leeral ba mu dekk wér na laa rayba fii kaw ni makaatibi la daa rabbi junuudan minhu safat xalada sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj ay mag ne leen sama téere bi tudd Nuuru Daarayni ndax xam ngeen lu muy firi ñu ne ko xanaa leeru ko àdduna ak alaaxira sëriñ bi ne leen déedéet àdduna du kër li ma ci jublu moo di leer gi lay teree tàbbi sawara di la xëcc ba dugal la àjjana ndax sawara ak àjjana rek ñoo di ay kër siw na day mel ne kër moo di foo xam ne boo fa nekkee danga fay sax di wéy te doo génn te nun gis nañu bu wér ne ñi nekk ci bàmmeel yi sax ñoo nu gën a yàgg ay dëkkuwaay te ñoom yéggaguñu seeni kër sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li ma tax a bàyyi bind téere gàllaaj moo di yonente bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa baraka daa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom ba bu ma jëlee sama xalima mu ree ma daa di bàyyi la ma naroon a bind jëmale ko ci moom wér na kitaabati faaxat suyuuxat tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxat tarqiya sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku mokkal mi daa di wax laa mi xaritu bi yonente bi la salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak am na ko doon jàng xasiida baatam naqari lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ana ku ko mën a noppiloo te du mer sëriñ Masamba Mbàkke radiyallaahu taala anhu ne ko man daal di dem ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci attaaya ji siw na am na soxna su ma sa faatu ca njaareem ñu yëgal ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne nañu ko waajal ñu daal di yónnee mbalaan ndaw la yéex a ñëw ñu di ko xaar ba sëriñ bi yónnee di soññe fekk ndaw la ñëwagul nes tuut ndaw ñëwaat ne sëriñ bi nee na nañ ko far denc noona ñu daal di koy suul noona sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu bi mu ñëwee ci sëriñ bi mu ne ko suul nañu ko mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko xanaa ci kumpa mu ne ko gu rëy sax sëriñ bi ne ko ñooñ àjjana dañu ko yàkkamti malaaj ñu ne ma daa am doom ju mokkal mi daa di siw na loolu moo di gàttal lii li muy xamle moo di amuk àjjana ak xamuk ña nekk àjjana li nu nekke ak màggu mbindi sëriñ bi ak yeggu jëfi doom ci ay waajuram doonte jublu ko waxay suma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu l aliyu wa waaliday wa liman yuallim baraatan min naarihi faltaxnam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ci xasiida ak muqaddamaatul am daa jamono ngi ñëw lu waay di am ci digganteem ak boroomam ci la koy amee siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bu daan jàngalu kuréel bi fukk ak ñaar lay doon da leen daan wax ku nekk nay wax bayit wi ba mu yegg ma am fukki jazbul xulóob ak ñaar siw na xëy na day bañ li ñuy wax dëbbe ndax day waral ñépp duñu matal xasiide gi wala alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daaju mawaahibun naafi boobu sëriñ Mayib Géey radiyallaahu taala anhu moo ko daan jàng lu yàgg ñu door koo tàmbali siw na loolu dañuy xamal ne sëriñ bi da ko daan yëkkati sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Paate Amar radiyallaahu taala anhu dama bëggoon nga wutal ma ñaari nag yu jigéen te wutal ma ku koy rat mu wut leen jox ko sëriñ Amar radiyallaahu taala anhu mu leen di rat di ko andil sëriñ bi ci ab këll bu ñëwee teg ko fi barab boo xam ne sëriñ bi dana ko gis fopp ko te moom du gis sëriñ bi benn bi sëriñ bi desalal ko ca këll ba dara ba mu ko naanee mel ne am xelam daa dem ba muy ximmiliku ci guddi gi dégg sëriñ bi di jàng di bàgg takk ndiggam ba ñu noddee mu tekki ndiggam dem sëriñ Amar ba mu xëyee di jàng daaj ba mu dégg ci sëriñ bi
sëriñ bi laaj ko mu ñu wax ko sëriñ bi wax ne nañu ma ko wool ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko ana li ngay wax foo ko déggee mu leeral ko lépp sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaraloo ne ma sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaraloo ne ko demal déggtal ko waa kër ma sàmba mu dem déggtal leen ko mooy daaju mawaahibu naafi bi ñuy jàng ñoom siiw na njàngum xasida itam lépp am riim la daan doon waaye sëriñ bi moo daan def léeg-léeg bu ñu yeggee ci aw bayit mu ne nañu ko wax ca kaw mel ne yaa ahla barri ak neemar rijaalu ak yaazal jalaali ak naala jalaala ak sural amini ci mawaahibu naafi ak neema nabi war rasul ca jazbul xuloob saa suñu ci masaana yegg mu yëkkati loxoom ca kaw ngir ñu kawel ko ak rasulun karimun laa yubaaxaa ci midaad yi siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ñeenti xasaayid yi ku leen jàng ci guddi lañu cay séddale kenn du la ci ëppale jazbul xulub mawaahibu naafi muqaddamaatu am daa midaad yi siiw na ci guddi la wax loolu xam la na ne guddi moo ëpp tiyaaba bëccëg ji wal aali wa sahbi ma faazal xadiimu bihi fi kulli waqtin wa fi laylin wa fi saxaari sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahoo nee na koy tàggool jàng xasidak alhaadi yàlla dana leen sàmm te da ngeen gisewaat ci jàmm te diggante bi lu ngeen fi jàmm yàlla dana ko nangu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa jàngloo kaan xaqan ak sayaatiinul unaas ak lillaahi rabbi ba ñu noppee mu ne leen bu ngeen xamoon ni ngeen jegee seen borom bu ngeen ko ne woon ana nga mu ne maa ngi nii lii kon dañuy xamal ne jàng xasida day jegeel murid bi boroomam jegek sunu borom jàmm bi moo di ànd ak moom ci li muy def ak li muy wax gis ngeen di ci sëriñ bi teg bu ngeen ko ne woon ana nga naka noonu aaya bii noonu ni la ko andee fa inni xaribun ujibu daawata daai ida daani sadaqallaahu azim sëriñ Aliou Si radiyallahu taala anhu mas nay jàng qasidak fastajaaba lahum rabbuhum ba yegg ci jamilu awsi li jamii al muslimin wal muslimaati am na rabbil alamin sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu jëm ci moom di ko woo déggu ko mu ne ko yow Aliou Si doomi Malik Baasin Si laay wax loolu ngay wax boo xamoon ni mu neexee yàlla akub yonenteem ak man mii dootoo ko bàyyi sëriñ bi nee na mbindam la yàlla tabaaraka wa taala gën a sopp ci yiw yi yépp kon li yemul ci xasiida gi xasiida yépp la wallaahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax sëriñ Hamzatu radiyallaahu taala anhu ne ko xasiida gi te moo di astaxfirullaha bii bu ko iblis jàngoon sax ñu jéggal ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu defaraatee jaalibatul maraaxib ba noppi ca gànnaar daa am ko mu ko jox mu jëm seeg moom ci réew mi ne ko fii ba nga yegg bàmmeel yoo fi romb ku ñu fay mbugal dees na ko teggil ba waxtu wa nga fa awoon dellu si déwén bu fa ku mel na yow awaatul xam naa lu man di xew xasiid ak jaalibatul maraaxib lu am jeexil la ca bar sàq bari na lool lu ñu ci nettali luy xamle ak amam solo foofa moo tax di ko jàngal ku faatu am na solo lool ba tey ci biir nettali bi danañu xam ne xasaayid yi ñépp lay jariñ ak lépp jullit ñi ak yéeféer yi ak barabi ñiy dund ak ñi faatu li kum bikun sarmadan wajaal masir yasa jawfal fara lil wara mislal maharini mas nañoo jàng xasiid ak tuxfatul awwaax ci kanamu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu ne jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at la bu ñu koy jàng ku koy dégg sax ay bàkkaaram day rot bu ñuy wax déglu mooy xerewlu nga xam ne xel mi day teewlu ak xol bi loolu mooy waral nga mel ne kiy jàng ci tiyaaba wa idaa quri'a al-qur'aan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun sadaqallaahu al-aziim noonu xerewlu ay mbindam amee solo ni la ñàkk déglu gi amee lor ni ñu ko gisee ci ay waxam wallaahu alam am na ñu doon jàng xasiida sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lu yëglu ne ma sàmba nee leen sunu borom bég na ci njàng mi ñu mel ne dañoo yokkaat positif si tuut mu yëgluwaat ne leen yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama bég na ci njàng mi si tuut mu yëgluwaat ne leen malaaka yi alayhimu salaam bég nañu ci njàng mi si tuut mu génn ne leen seen borom nee na bu leen neexee da ngeen dem àjjana bu leen naqaree da ngeen dem àjjana nettali bi xamal nañu ne xasaayid yi ñooy ngën gaa màggi ngërëme yàlla tabaaraka wa taala tey ngën gi aw yiw fa moom wa indaka jaalha ajalla xayri bila nihayatin wa xallin mayri ba tey xamal nañu xasiida yi ni ñuy soppee sëriñ bi ba tax muy yëglu ba loolu doyu ko muy génn ba tey njàngum yëkkati mel na ne moo gën a mën a jeexital ci am xol mel na ne it moo gën a mën a dàq saytaane bu àndul ak yenn fo allahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ñu mu waxoon jàng sama xasiida yi moo gën ci yéen jàng alquran yéen ñi li muy xamle moo di ak jagle
nit ku nekk am na xeetu jaamu yàlla wu gën ci moom ginnaaw ponki diine loolu nag sëriñ bu xam yàlla moo koy xam moo tax amub sëriñ bu mat te yegg du mën a ñàkk la walam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa fëgg wax ña doon jàng ana ñu toll fii mu ne ko mën a xaadi sëy sëriñ bi ne ko ak kan mu ne ko ak sëriñ Mat Ture Kamadu sëriñ bi ne ko ak kan mu ne ko ak sëriñ Moodu Tasrif Sugu sëriñ bi ne ko ak kan mu ne ko ak sëriñ Mat Laamin Gay sëriñ bi yem foofa te booba ñoom képp ñoo fa nekk ne leen yéen a nekk foofu di ma nettali li ma wax ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mu ne ko waaw sëriñ bi ne leen ëcca leen kon yegg leen suuf ki wax ji moo di man mii njanaaw ndax man naa naaw wàcc fa laafiya ak donq ya ñu ne ko déedéet sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen man mii maa di njanaaw li yéen ñi koy nettali yéenay laafi ñi koy déglu ba mu jaral leen ñàkk seen alal di jooy ñooy donq yi sax leen ci loolu bu ëllëgee fu ma jëm boole leen ak xasaay di yóbbu fa wér na misaal mii leer na lool ba jéggi dayoo ci ak leer mel na ne itam li mu mujj a wax mënta ñàkk sax leen ci loolu kon bu teyee nga yëkkati boo ëllëgee nga bàyyi taxul muy wax danoo war di taqook bis bu set bu nu amee luy kewel kàddu ak bu nu ko amul walla alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Faadilu doomam radiyallaahu taala anhu ci wakaana xaqan alaynaa nasrul muminin amul lu mu munta saafara booba da koo fekk mu koy jàng siw na xasida gi gànnaar la ko defee ci weeru koor sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ñuy jàng xasaayid yi bu kenn wax ndax ñooñ kaw dañu leen di déglu te ku leen nar a tànqal ba dox seen digg ak déglu dañu lay fopp sànni ca àll ba wér na sëriñ bi indi na lu bari ci ay mbindam luy xamle ne malaaka yi alayhimu salaam dañuy teewlu ak a déglu ak a mokkal ay mbindam hëjat qasaidi xuluubal anbiya mal malaaikati ind rabbiya hëjat xuluuba jumlatil amlaaki qasaidi bi nuuri zil aflaaki moo tax ku ko man war nay def kem kàttanam ci moytoo wax ci biirum njàng rëy na lool bu nu xoolee noddu rek dañuy tere di ci doxale lenn donte lu mel ni junju la rawante naag lu gën a màgg julli wal faslu bayna kalimaatihi walaw bi ka isaaratin li shay'in qad nahaw wala waanam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daanañu jàng xasiida yi mu jekki-jekki jóg yëkkati ay loxoom te kenn du xam fu mu jëm wér na loolu mooy xamle màgguk ay mbindam wala waalam sëriñ Mat Ja radiyallaahu taala anhu nee na mas nañuy jàng xasiida ci biir këru njaareem bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu def ñokket moom képp di dox ba yegg si foofa jëli suufi nekk booba ñi ngi tabax jumaay njaareem ji mu fekk ko fa moom ñeneen ne gone yi ana kër sëriñ bi ma dikk bëgg a jàpp ci loxoom mu ne bàyyil samay loxo doxal rek ma dikk ba dugg ci biir fekk mu fees dell ma door a xam ne sëriñ bi la wér na kon jeq gi muy jeq malaaka yi alayhimu salaam noonu la koy jeqee moom it bu ko déggee ci keneen sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daanañu jàng ba mu yàgg mu jóg di dem ñu koy kar bu toogee ne lii ku ko wax ñu ne ko yow mu ne ndax yàlla wér na li muy firndeel moo di xasaayid yi ci sunu borom lañu bàyyi ko jaar ci moom aktubuna xilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin